baabun lii buntu bu lay biral la fii salaatil iidayni ci julleeg ñaari iid yi wa takbiiri ak kabaar ayaama minan ca fani minan yooye ñi fay def yàlla sant ñu ko fay tudd di ko bàkk remplacer ko ña fa daan dajee di bàkk seeni baay ñi di bàkk seen jaloore maam ya yàlla ne ko ñooñu defuñ fi tus man mi fi def lépp maa sañee ñi bàkk ma uzkurullaha fi ayaami mahdudaat su ko defee wa salaatul iidayni julee ñaari iid yi sunnatun sunna la waajibatun ngay aji fade bokk na ci juróomi sunna yi ëpp doole ci sunna yi yonentu bi dund ba génn àdduna musu koo baax li ko doree ci ñaareelu at ca gàddaay ga ba nim xëyee wuyu ji boromam muy sunna soo xam ne sunnatu kifaaya la ñi jàpp ne jullee gi ca meloom wa rek lañ ko war a jullee ca mbooloo ma comme sunna la ñi jàpp ne nag bu la faatee man nga koo fay te mazhabu Malik loolu la d'accord sunnatu ayniya la waaye boo koy fay doo indi xutba ya da ngay indi melow julli ga nañ ko doon joxe loolu mooy mazhabu imaamu Malik su boobaa foofu daf fay nekk sunnatu ayniya su fekkee ñu jàpp ne nag moom comme dafa xam melo muy xutba boole koog joxe rakkaaya te loola kenn nit mënu ko ndax kenn nit du xutba ak boppam kon foofa dafa fay nekk sunnatu kifaaya mooy demee ni mazhabu imam Ahmad imam Shafii yu mel noonu nga xam ne bu leen faatee ñoom duñ ko fay su ko defee nag képp koo xam ne lu ñuy tuddee julleeg juma war na la rek nekk fardu ayni ci yow na la yëg ne salaatul iidayni jile nekk na sunnatul ayni tamit ci yow ku juma war julleeg iid war na la nuñ koy defee mu ne yaxruju dana génn laha ngir julli ga al imaamu imaam wan naasu ak mbooloo ma muy nit ña daxwatan ci yoor bi qadri maa ci kem loo xam ne ida wasala bu heggee xaanati jot salaatu julli ga imaam daal mën naa génn waxtu woo xam ne bu déparé daal bu yegg rek dana fekk jant bi yëkkatikul dox ba dox du tool ni gopp heure biñ siba naafile dàqu ñi mën a taxaw moom mbooloo ma julli gi di iidul fitri mbaa muy iidul adha walay sa fiiha déet di ci nekk ci julli googa asaanun noddu wala iqaamatu caakeen iqaam kon nan la mu ni fay salli dana julli moom imaam bihim ak mbooloo ma rakkaatay ni ñaari rakkaa yaqaraw day jàng fii maa ci ñoom ñaar jëhëran ci biral bi umul quran ci fatiha ci rakkaa bu njëkk ba wa sabbi isma rabbikal a'la ak sabbi isma rabbikal a'la ci rakkaa bu njëkk ba bu ñaareel ba fatiha ak wa shamsi wa duhaaha wa nahwi ma ak yi niroog yooyu mel ni hadithul ghashiya hal ataka hadithul ghashiya ak demee ni wa duhaa yooyu yëpp boo ci jàng baax na wala samsu kuwirat ak yu mel noona wayu kabiru day kabaar fil ula ci bu njëkk ba njëkk muy jàng fatiha ku saar sab'an juróom-ñaari kabaar moom lay kabaar waaye nag da cay boole xale takbiratul ihram ba moo tax mu ne qabla qiraat njëkk jàng ya yaudu day compter fiiha ci kabaar yooyu di juróom-ñaar takbiratan kabaaru xarmal ba ko ci boole xale wa fi saanin ci bu ñaareel ba xamsa takbiratin juróomi kabaar lay def waaye laa yaudu du compter fiiha ca kabaar ya takbiratul qiyaami kabaar ak taxawaay ba du ko ca boole bu ko ca boole juróom benn lay doon waaye lu ca mën a xam wa fii kulli rakaat nekk rek bépp raka sa ngetaani ñaari sujjoot lay sujjoot su may soo topp mu taaye wa sallimu mu salmal su ko defee nag noonu la koy defee dafay julli noonu la koy defee de raka bu ne ñaari sujjoot benn rukkoo fay bañ nga jaawale ko ak julli muurug jant su paree woy sallimu may soo taaye wa sallimu salmal su ma yarqaa topp héeg min bara ba wa yaxtubu mu xutba way li si na toog fi awali xutbatihi
ci njëlbeenu xutba ga balaa toog comme balaa ba day toog ba pare comme nam ko defee woon ci jumaa bu paree xutba gu njëkk ba wasatiha ak ca digg ba mooy mu puus xutba ba ca digg ba mu puus bu puusee ba pare jugaat taxaw door xutba la des su ma yenn sari topp mu wëlbatiku wa yustahabu soppeef nan an yarjaa mu dellu min tariqin ci yoon xayri tariq lu yoon wa nga xam ne ataa dikkee lati ba nga xam ne ataa dikkee na min ha ca moom wan naasu nit ñi tamit di maa moom ya kasaalika naka noonu politique la woon buy wane bëri jullit ñi ñu bëgg bu ñuy dem ñii jaar ñii buñ dëppee ñu jaaroon fii jaaree nale gaa yi nan waa jullit ñi bëri nañ di kii ne xanaa gisoo ñu jaar fale kii ne xanaa gisoo ñu jaar fekk ne ñu jaaroon fii ñoo jaar fale rek loolu lépp politique la waaye ànd ak loolu lépp nag dàqu na la booba taxoon ñu koy defee dàqu na waaye atte bi ba tey mi ngi fi dañ koy utiliser kon julleegi xeeta ngoog dañ koy def xutba di ko bu ñu paree defee ko noona Amar ibn Abdul Aziz rek mooy koo xam ne moom dafa daan njëkkee xutba gi ba pare door a def jullee gi ndax dafa daan def bu jullee bu commencé xutba amma baax du gaaya dem du fa des kenn mu mujj jiital xutba gi ci julli gi kon boobaa loolu tamit dagan na waaye su boobaa fa defee neneen waaye defut leneen de fa defee neneen rek bala ngaa wax na kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala dafay laaj nga xàmmee defee neneen ak def leneen waaw naka jekk lim def moom mi ngi fi mu julli ñaar rakka yaa nga fi xutba gi nekk fi bu jiitalee xutba ga ci julli ga fa defee neneen waaye defut leneen wa in kaana bu nekkee nag fil adha ci julleeg tabaski xaraja na génn moom imaam bi utiyatihi ànd ak tabaski ma ilal musalla mu jëm ko ci jullee kaay ba bu jullee ba pare fa sabaha mu rendi ko ca kanam nit ña aw naharha wala mu laj ko su fekkee gëlëm la li ya'lama ngir na xam zalika naas ñoo leen nit xam nit ñi xam rendeg imaam gi fa yasbahu nañu rendi ba'dahu gannaawam su fekkee kër ga soriwut tamit mu bàyyi ko këram buñ jullee ba pare ànd dem këram moom kilifa gi mu rendee foofu ca këram su ko defee mbooloo ma ca des rendi ba tey tamit baax na lu jamono xam wala yaskur na tuddullah yàlla fii xuruji ca waxtu génnam ga min bayti ca néegam fil fitri ci julleegi xeet muy iidul fitri wala adha ak iidul adha muy tabaski jëhran ca biral lay wax xataa yaatee ba dikkal musalli julleekaay ba al imaamu imaam wa naasu nañu ko saalika naka noonu fa isa daqala bu taabee imaamu imaam li salaati ngir julli xataxoo ñi dagg saalika loolu fa yu kabbiru na ñoom ñëpp ñu kabaar bi takbiri imaam yi ca kabaar ak imaam ga fii xutbatihi ca xutbaam ga wa yun sunu ñu sellantal la woo ñel ko fii ma si waa saalika lu dul fu mu waxee allahu akbar jullee geet moo xam iidul adha ma iidul fitri bu imaam génnee dañoo bëgg ñuy kabaar jëm ca jullee kaay ba mbooloo ma kuy génn na génn di kabaar jëm ca jullee kaay ba ñoom mbooloo ma bu ñu heggee su fekkee place ba dafa nekk lu mel ni jàkka wala jumaa nañ julli ñaar rakka nuyu jàkka ja door a toog su fekkee ci bayal la amul julli ñaar rakka ñoom ñëpp nañ toog rek buñ toogee dañuy continuer di kabaar di xaarale imaam ñëw ak kabaaram ya danaa la wax kabaar yaak yañ ca tànn su ko defee bu ñëwee ñoom ñëpp ñu dagg kabaar yañ doon def su ko defee imaam jiite leen ñaari rakka ya gannaaw kabaaram yooya juróom ñaar boo ca boolee takbiratul ihram juróom benn boo ca boolee kabaar ak jugga su paree nag buy xutba mu wan xibla bi gannaaw jàkkaarloo ak ñoom bu jàkkaarloo ñoom di xutba nag timit fu mu waxee allahu akbar ñoom tamit dañuy kabaar ànd ak moom bis bi dëgg-dëgg bisab taar la bisab feeñal xéewal ak yàlla la bisab màggal yàlla la yonent bi dafa daan wax ne zayinu ayaadakum bi takbiri wa tahlili wa tahmidi waaye na ngeen taaral seen xeet yi ci kabaar tabaarakallaahu ak tudd yàlla su ko defee tamit ak sant yàlla kon nag nga déggee ci ne njëkk génn ka du kabaar waaye buy génn foofa lay door a kabaar ye su ko defee kon noonu lay def noonu lay defee kabaar ya mu ngoog dana la wax kabaar ya su ko defee nag fu dul foofa ñu celantal fa in kaant bu nekkee ayaaman naxari ci bisi loj ya muy fanu minan yooya fal yu kabir na kabaar naa sa nit ña duburu salawaati ca gannaawu julliye min salaati zuhri ga julliti ci subaar min yow mi naxar ci bisab loj ba ila salaati subhi jëm ba ci jullee suba ga min yow mi rabian ci bisab ñeenteel ba moom daal li ko doon rek subaaru bisab tabaski bi
ba ca ñeenteelu fan ba ca subaak bisam ñeenteel ba saa yu ñu jullee ba pare rek nañ kabaar waaw minu ca moom huwa moom nag bisam ñeenteel booba axiru ayaami minan mooy mujjëg bisu waa minan ya waaw yu kabiru day kaaw isa salla bu jullee suba su ma yàqataw toog mu door koo dagg nag wa takbiru kabaar ya dubul salawaat ci gannaaw jullee mooy allahu yàlla akbaru ku màgg la allahu yàlla akbaru wax nga ko ñetti yoon dégg nga o in jamaa bu boolee maa takbiri ànd ak kabaar ba tahlilan wa tahmidan fa hasanun yaqul waa day wax insha bu ko soobee taalika mu ne allahu yàlla akbaru muy ñaari yoon laa ilaha illa allahu wallahu akbaru walillahi alhamdu bii nag tabarakallahu tamit riwaaya la buñ tànn jëlee ko ca Malik mu ngi ci Muwatta wa qad ruwiya soleef na an Malik ci Malik hada bi mujj bi wala awaleeg bu njëkk ba yëpp baax na allahu akbar ñi di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wala nga ne allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu yëpp boo ca wax baax na wal kullu ñoom ñëpp waasi'un dagan na wal ayaamu fan ya maalumaat yuñ xam ayaamu naxri mooy bisi loj ya salaasati ya ñett foo jàng ci alquran ayaamu maaluma ma ngi ca namu tabaski ak ñaari fan yi ko méng foo jàng ci alquran wal ayaamu almahdudaat ya yuñ lim mooy ayaamu minan wa hiya moom salaasatu ayaamin mooy ñetti fan baxda yawmin naxri gannaaw bisab loj ba bu ne ayaamu mahdudaat mooy buñ tabaskee ba ca ëllëg sa ak yeneen ñetti fan yi nga xam ne moom méngi ñetti fan yi tabaski bi mooy fanam tabaski bi loolu lañ tudde ayaam maadudaat waaye yaa ngi koy commencé compter ci gannaaw boo tabaskee ba pare ci ëllëg sa ngay commencé compter ba xam ñetti fan bu ko defee nag bu fekkee ne ayaamu maaluma la ayaamu maalumaat kooka mooy bisab tabaski bi nga ciy kontaale ak ñaari fan yi ko méng kon loolu boo demee ci mufassiruna yi dañ la ko gën a leeral ba ñuy firi waskuro laa fi ayam maadudaat gënoon naa la ko leeralal waaye tey nag dañoo nekk ci risaala rek dama la koy xemalee foofa boo ci bëggee xam lu gën a leer defal application tafsirul quran suratu baqara aaya waskuro laa fi ayam maadudaat boo demee foofa dama la gën a leer wal xuslu sangu lil iidayni ngir ñeel ñaari xeet yi moom de xasanun lu rafet la waaye xasanun ji mi ngi ci namu ne sunna la sangu ngir ñaari xeet yi sunna la lu baax la waaye sunna la boo xam ne dañ koo sopp ñi ngi koy sangu comme ni ñuy sangoo sangum janaba su ko defee nag sàkku nañ ci képp ku jàqee donte dëkkul bu kalaf su ko defee donte julli jiwut sax bëgg nañ mu sangu mi le walay sa bi laasimin duhut lu war de wa yustahabu soppeef nañ fiihima ci ñoom ñaar at tiibu gët muy idul fitri idul adha bala ngaa dem nga riixoo gët wal xasanu ak aji rafet mi ne siyaa bi ci yére yu rafet ci idul fitri ak idul adha mooy bees doonte ñuul na yére yu rafet nag ci juma mooy yu weex doonte màgget la yooyu lañ bëgg nga koy def kon wax naa la ñaareeli sunna ci sunna yi waxoon naa la salaatul xawfi muy julleeg ragal nga xam ne alquran jàngale na ko ko defee buñ ko waree wàññi wax naa la ko kuréel bu ne nag imaam di àndeek ñoom buñ ko waree matal wax naa la ko nuñ koy war a defee ñoom ñaar ñëpp muy salaatul xawfi di julli goo xam ne gu ama am solo la boo demee ca badru xaraafi wax na ko wax ca wax joo xam ne ju rëy la ci julli googu ak ngëneel yoo xam ne làmboo na ko su ko defee tamit niñ koy jullee waxoon naa la ko su ko defee ijma tamit dëppoon nañ ci saxaaba yi def nañ ko yonentu bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam alquran tamit saxal na ko ijma saxal na ko ndax kat dëppoon na ne jamaatun min as-sahaba def nañ ko gannaaw génn àdduna ak yonentu bi saxaaba ya ko def Ali ibnu Abi Talib ca la bokk Abi Hurayra ca la bokk Abul Musa al Ash'ari ca la bokk te bañ ko defee amul kenn ci saxaaba ya fa nekkoon ku leen weddi moo tax kon dees na ko def ci tukki di ko def tamit ci teewaay muy salaatul xawfi am na sax ñu d'accord nañ ko def mbooloo mën nañ koo def tamit par kenn am na ñu d'accord nañ wa hadha innama yazharu min salaatil iltiham waaye buy kenn nag mi ngi ci namu julleeg tanjamal boo demee ba sóobu ca xeex ba
nga xam ne jàppandeetut ñi def mbooloo su boobaa jullee ko noo manee rek donte da ngaa déggarti ab xéeféer na mu ci rukkoo baax na wala bi maanaa nga dëbb ko xeej na mu ci sujjoot baax na su ko defee noona tamit baax na kon julli nag loolu rek mooy tekki fooraay ba nga xam ne foo toll war nga di ko def fekk yaa ngi ànd ak sa xel tey nag maa ngi ak yow ci buntab julleeg muurug jant ñu koy tuddee salaatul xusoofi moom la ñuy wax ñi danañ jàng salaatul xusuufi ñii di ja salaatul xusuufi waaye ñoom ñaar ñëpp mutaraadifaani lañ ñoo bokk menn maana moo tax ñaareel ndax jant bi ak weer wi bu seen leer ya demee su ko defee danañ wax ne salaatul xusuufi namm ci julli muurug jant su fekkee nag lu mel ni weer wi nga ne salaatul xusuufi julli muurug weer nga xam ne weer wi leer gaa dem kon loolu moo tax ñu koy wax zihaabu daw i bil kulliyati ba nga xamee na ni weer wi moom leeram gi day dem lépp leer gi moom weer wi moom leer gi mën naa dem lépp mais jant bi moom leer gi léppam mënta dem mukk moo tax bee ñu koy tuddee kusuuf bii ñu ko tuddee xusuuf ko defee da nga ne ñu ne kasafati shamsu su ko defee tamit bee ñu ne xasafal xamaru noonu moo tax ñi bu ñu wutee moom nag am na tegtal bu dëgër ci sunna ci sunna yonentoo wax ne inna shamsa wal qamara ayataani min ayatillahi laa yaxsifaani li mawti ahadin wala li xayaatihi fa ida raaytum dhalika fadkurullaha yonentu bi ne jant bi ak weer wi ñaari miracle lañ ci miracle yi yàlla yi du ñu muuru ci dee ak kenn diw dee na tax ñu ne jant bi tey dafa muuru xamut tey weer wi dee muur na ndax dafa diwa dee wala diwa judd xamut ñoo ko miin di ko wax ñun xolof yi yonentu ne su ngeen ko gisee rek tudd leen yàlla am na riwaay boo xam ne au lieu que mu ne faskuro laa mais dafa ne fafsaxu ila salaati buur leen gaaw ngeen dem ci julli moo tax kon xukkumu salaatil xusuufi loolu la moo ko tegtale sunna la kon wax naa la ko su ko defee tamit nag atteem gan sunna la mooy sunna gu fade bokk ki juróomi sunna yi ëpp doole nga xam ne yonent bi dund na ba génn àdduna musu koo bax kon julli muurug jant ca la bokk moo tax mu ne wa salaatul xusuufi julli muurug jant sunatun sunna la waajibatun ngay aji fade ida xusifati ndéem muureef na samsu jant bi xaraja day génn imaamu imaam ilal maski jëm ca jàkka ja faftataha mu hubbee salaata julli ga bin naasi ci nit ñi bi xayri asaanin ci lu duhul nodd wala iqaama ci lu duhul liqaam su ma qaraa topp mu jàngi qiraatan ak jàng taylatan yu gudd siran ci yelu bi naxwi surati baqara yi niirab suratul baqara mbaa lu ko yàggee su ma yer ko topp mu rukkoo rukkoon ab rukkoo tawilan bu gudd naxwa zalika kem ni yàggaayu jàng ya lu ma yer fa topp mu yëkkati rek soo bobba yaqoolu mu wax ci yëkkati ga samiha dégg na laaw yàlla liman hamidahu su ma yàqaru topp mu jàngaat gannaaw bam siggee doona qiraati walis jàngam ya ulaa yu njëkk yi dana jàng fatiha ak jàng lu mel ni ala imran su ma yer ko topp mu rukkoo naxwa qiraati yi de jàngam ya sanitu ñaareel mu rukkoo lu toll ni ala imran yàggaay ba su ma yer topp mu yëkkati rek soo boppam yaqoolu mu ne samiha dégg na laaw yàlla liman hamida su ma yes topp mu sujjoot sa tey ni ñaari sujjoot ta ma tey ni ñaar ñu mat sëkk xam na ñu ne day yàggee ni rukkoo yi ñu ne déedéet day yàgg rek waaye du yàggee ni rukkoo ya su ma yàqaru topp su ma yàqoon topp mu jufa yàqoon mu jàng duna qiraati walis jàngam ya lati ya nga xamante ne dina méng saalika loolu muy nisaa yi lay jàng gannaaw bi nga xamee ne jàng na fatiha su ma yer ko topp mu rukkoo nax wa qiraati nii rab jàngam ya ñu yàggee ni ku doon jàng nisaa yi su ma yer fa topp mu yëkkati kama sakana comme nañ tuddee su ma yàqaru topp mu jàng duna qiraati walis jàngam gannaaw ba mu si génne sami allahu liman hamida yi foofu day jàng fatiha ak maayida moo tax mu ne ba duna qiraati walis jàngami haasihi yi su ma yer ko topp mu rukkoo nax wa saalika di rab yooyu su ma yer fa topp mu yër soo booba kama sakana comme nañ ko jàngatee woon su ko defee mu yëkkati bobba waxaat sami allahu liman hamida su ma yes mu sujjoot kama sakana comme nañ ko jàngatee ñu ne day yàggee ni rukkoo ya ñu ne du yàggee noonu su ma soo topp mu taay wuy salim topp mu sëlmal nii la ñuy jullee julli muuru jant yàlla suturaal nañu li muy xam bëriwut yàlla suturaal nañu dañ koy yeelu waaye bu doon xam lu bëri ñu koy biral xëccoo imaam jeex ci réew mi ndax imaam ju mën a taxaw jàng fatiha baqara mokkal ko wala mu jàllal bi ko tamit am kartan ga te taxawaay baak rukkoo ba ak siggi ba sujjóot ba boo dajee ko mokkal tamit du xam wér ga wala mu am kartan ga
waaye yàlla suturaal da nga gis ko juddu ba dee mosta julli muurug jant léeg-léeg sax nga gis ko julli muurug weer moom yomb na jarul xëccoo moom kenn ku ne sa néeg rek ñaari rakka fekk ba ñu baxee weer wi ñaari rakka sëlmal wala fekk bay fajar di xaree loo ko def ba baax na buñ ko yéexee bàyyi ba fajar xar buñ baxee nga bax julli ya kon loolu mooy julli yi noonu lañ koy defee yaakaar naa loolu leer na wali man saa ñeel na ko mu neex an yu sallee mu julli ko fii bayti ci néegam min sale kem loolu an yafala mu def ko su boobaa comme neex nga defee ko noonu sa néeg yow kenn rek nga jullee ko bu jàppee weer bi ak a métti fatiha baqara fatiha ala imran nga door a xam benn rakka fatiha nisaa yi fatiha maayida nga door a xam deuxième rakka ba loolu kon nag yombut xam nañu ne rukkoo xam ñaareel ba ngoog rakka am ñaareel ba gën a xam doole muy mu ne boo ko fekkee rek jàpp nañ ne fekkee nga rakka bi lépp donte bu njëkk ba faat na la mooy maanaam rukkoo xam ñaareel ba boo ko fekkee ci rakka bu mu mën a doon ñooña jàpp nañ ne jot nga rakka booba noonu ndax ñu ne mu ëpp doole wali man saa ñeel nag mu ko walay sa fi saa ci xosoo fi xamar dee di nekk ci julli murug weer jamaatoon mbooloo déedéet par kenn rek wala sal na jul naa sa nit ñaa ndi saak foofa la aw saasan mbir mu ñuy kenn wala xiraatu jàngay fiyaa ci moom jëxëran bira lay ko saayiru kon waafilig mbooleem julli naafilay rek walay sa fi isri salaati xosoo fi samsi dee di nekk ci jeexitulu julli murug jant xutbatan xutba mu rattabatun nga dee guñ waral déedéet amu ca de moom daal bëgg nañ buñ paree rek na waar nit ñi moo tax man wala baasa daganna an yaisa mu waar naasa nit ña wa yudakkiruhum mu fàttali leen xam ne lii li koy waral bàkkaar yu bëri mooy waral tey jant bi nii muuru kon nañ baxalowante ak ñun ci suñ biir buñ ko mënee nañ sàkk sarax loolu daal bu ko imaam waxee njaanam wàcc na waaye nekk fa nag di indi xutba goo xam ne buñ yoonal la ca kooko gisuñu ko na waar nit ña ci musiba mii dikkal ci àdduna bi te dara waru ko lu dul sababoo mooy yàlla yu bëri ci suñ digganteeg suñ borom ci suñ digganteeg tamit maanaam suñ morom waaye xutba goo xam ne murattaba bil hayatil maxsuusa kooku moom borom xam-xam yi gisuñu ko defee kon nag loolu mooy jullik muurug jant loolu mooy jullik muurug weer mu mel ni sunna yañ waxoon ba ca des mooy salaatul istisqa yi julleeg baaw naan sunna la su fade waaw bokk na ci juróomi sunna yi nga xam ne yonantu bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi waxtoom ba waxtu yor la comme waxtu jullee ki xeet yi rek lañ koy julli su ko defee bëgg nañ ñu jullee ko ca àll ba su ko defee luy tax ñi koy def mooy sàkkul suñ bopp ndox wala sàkkul suñ morom ndox buñ gisee bekoor gëj a taw tañ soxla ndox mi xataa danañ koy def sax sàkku ndox mbaa sàkkul ko suñ morom ci ab déeg bu ñu xam soxla tamu ñiis wala géej goo xam ne ndox maa wàññeeku bato daañ ca jaar wala féeri ya te gisatuñ muñ mañ faa jaar mën nañ koo baawal naanal kon loolu nag lu ama am doole la loolu nag kon sunna la def na ko def taxawal ko mu nekk luñ fade ñu julli ko kenn du ko bax Abu Hanifa rek moo ko xoyofal ne moom daal xayru mashrua duhut luñ yoonal loolu Abu Hanifa gëm waaye liy tegtale yoonal ak julleeg baaw naan Buxaari yu ak Muslim yëpp ñoo ko bokk andi ñu ne yonentu bi génn na dem ca julleekaay ba sakkoo nandalu ba mu ko defee mu jublu xibla gannaaw ba mu paree wëlbati làmbaayam ga la féetee woon ndeyjoor féetee càmmooñ waaye kenn du ko jat moom nag fa njëkkee loola fa njëkkee wëlbati làmbaayam ga su ko defee doora julli ñaari rakkaa yi ba mu koy jàng dafa xutba dafa ko wax ca kaw ndax borom xam-xam dañuy wax ne bépp julli gu am xutba dañ koy biral bu fekkee donte bëccëg la bu amul xutba nag dañ koy yeelu bu fekkee ne nag julleeg tabaarakallaahu julleeg guddi la ñi biral ko jàng ko ca kaw buy julleeg bëccëg ñi yeelu ko bu amee xutba ñu yor koo wax ca kaw moo tax jumaa dafa am xutba moo tax ñu koy jàng ca kaw tabaski ak korité dafa am xutba moo tax ñu koy jàng ca kaw demeet comme ni nga ko gisee noona su ko defee kon nag julli yaa ngoog yonent bi def na ko kon muy tegtale loola moo tax kon ñi bëgg bu loolu amee nañ génn ñu dem julli ji ko
su ko defee ñi génn dem julli ji ko imaam génn nit ña génn su ko defee ñi dem julli ji julleeg ayet googu moom lay wax si nii nag kon wax naa la ko masruiyatu ga wax naa la ko kon dama lay jaaral ci mbir mi ni ñu koy defee rek baabun lii buntu bi lay biral la fii salaatul istisqaay ci julleeg baaw naan wa salaatul istisqaay julleeg baaw naan sunnatun sunna la tu qaamu def na taxawal ko yaxruju dana génn laxaa ngir julli ga imaam day génn nit ña génn ñu dem julli ji ko wa salaatul istisqaay julleeg baaw naan sunnatun sunna tu qaamu def na taxawal ko yaxruju dana génn laal imaamu kama yaxruju naka la dana génn li xëy den ñaari xeet yi ndax watan ci waxtu yor fa yusalli mu julli bi naas ñi rakkaate ñaar rakka yajharu day biral fii maak ñi ma bir xayaa ci jàng yaqaraw day jàng bisma rabbikal a'la gannaaw fatiha bu ñaareel ba mu jàng fatiha ak wa shamsi wa duha ak lu mel ni ñoom wa fii kulli rakka na nga ñu bépp rakka sagitaan ñaari sujjoot wa rakkaatun ak ab ruko waaye datun bay benn fay bañ nga jaawale ko ak julleeg baaw naan giñ génn léegi julleeg kon julleeg muuru jant giñ génn léegi di ñaari ruko way saw dana mu taay way salli mu sëlmal su ko defee su ma yastaqbil mu jublu naasa nit ña bi waji ci xarxaramam ba fay li su mu toog jël satan ak toog bu demee fa isan man bu dalee fa isan ma an na bu dalee naasu nit ña xaama mu jug mu tawakki an di aji sukkandiku xalaa xaw sin ci xala aw xasan wala xet mooy jël sa matukaay rek ba buñ la bettee imaam du daw kilifa du daw moo tax ngaa war a xam ngànnaay taxaw kilifa du daw moo tax booy xutba ñu bëgg nga xamee xet boo lëggee buñ la bettee nga mën a taxaw waaye kilifa bu bañee dawal moromam dafay xadu ngànnaay wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil xayli jooju am na solo fa xataba mu xutba su ma gelas topp mu toog su ma qaama topp mu jug fa xataba mu xutba fa ida faraqa bu sottalee istaqbala mu jàkkaarle qiblata qibla fa xawala wëlbati ridaayo lambaayam yi jaxlu day def maa ala man ki behi la féetee woon mbaggam ay manigu nday joor xalal aysari loolu féetee càmmooy wa maa alal aysari la féetee woon càmmooy xalal ay mani mu féetee nday joor waaye wala yaqlibu moom nag du jatt mooy du wëlbati saalika loolu wala yafal na def naasa nit ña min misla woo kem na imaam def waxoo moom fekk bam koy def qaayimun dafa taxaw waxum ñoom maamum ya bañ koy def kooku dun dañoo jékki woon su ma yeddoo topp mu ñaan ka saalika naka noonu su ma ngeen sari topp mu wëlbatiku gannaaw loola wa ngeen sari fonu ñoom tamit ñu wëlbatiku jeex na wala yu kabiru du kabaar fii xaaki julleeg baaw naan wala fil xusiyaaka julleeg muuru jant gayra takbir ehlul kabaar xarmal day ban nga jaawale ko julli xeet ya nga doon kabaar juróom-ñaari kabaar ak juróom-benn ci rakka am ñaari ba ci boole bu jugaay ba dafay bañ tamit kabaar yi ñu doon def ci xutba yaak yooya waaye moo tax mu ne kabaar googu rek ngay def moo tax mu ne wal xafdi ak kabaar ak rukoox yi mooy suufee mooy rukoox gi war a fa ak yëkkati ko ca rukoo ba wala asan den noddu fiyaa di nekk ci julleeg baaw naan wala iqaamatu caa kenn liqaam julli yëpp xamul benn bu ci xam nodd xamul benn boo xam ne xam ne ci liqaam ndax yooyu yëpp ay sunna lañ kon lii mooy julleeg baaw naan di julli ko am doole ñu war cee bàyyi xel lool di ko def xam naa nag wax buntu bi ci tego mooy buntam ñaar fukk maa ngeeg ñaar fukkeeli buntu ci risaala mooy buntab kuñ teewal ab digam koo xam ne dafa war a génn àdduna nuñ koy taxawee gëmmal bët ya wàccee ko lal ba futti yëreem yam soloon su ko defee tamit teg ko ci lu xaw a yëkkatiku ak nuñ koy sangee nuñ koy sàngee nuñ koy julleexee nuñ koy denceexee yooyu yëpp mooy buntu bi tegu ci tolloog buntab ñaar fukk ci risaala ñu koy tuddee baabu maa yufaalu bil muxtadari lu ñuy defal kuñ teewal ab digam ci wàllu sang ga ak gëttal ga ak xenu ga ak rob ga mooy nekk buntu bii di ñëw